seen site www.godakar.sn moo leen di may seen revue de presse. dal leen ak jàmm mbaa yéen a ngi am jàmm. armée wu Sénégal noppeeguñu ba léegi ci li nga xam ne moom moo jëm ci jéeya ga amoon ci diwaanu ba fa bayo armée wu Sénégal jamono ñu nekk ñoo ngay raxas Casamance la ñu bëgg mooy lépp loo xam ne daal ay rebelle ñoo fa nekk ñu jëlee leen fa ngir rek ña dëkkee ci Casamance am karange gu mat sëkk loolu nag tax na démb ci suba si bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi Les Échos ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci Casamance ay bal fetel la leen yee waaye nag raxas bu ñuy raxas foofu ci diwaanu Casamance bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi Les Échos moom am na ay résultats ndax am na ci rebelle yu bëree bëri xam ne jot nañ leen ci faat ñaar ci ñoom dañ leen teg loxo rax ci dolli nag am ci ñetti ay tool yoo xam ne yàmbaa lañ ci doon béy lépp ñu taal ko ba mu jeex tàkk mbirum Casamance moo ngi ci yéenekaay bi 24 heures mi xëy dikk ak ñun mu jàpp ne daal démb liñ nemmeekoon ci dëkk bi di Niassia ci àll Kagida yéenekaay bi jàpp ne am na militaire boo xam ne ñàkk na ci bakkanam militaire bi Pape Ndiaye lay wuyoo jàmbaar bi ci askay la dëkk ci quartier bii di R100 loolu tax sax ba yéenekaay bi di 24 heures jàpp ne daal wàllum lim bi nga xam ne moom moo jëm ci takkader yu fa faatoo foofu ci diwaanu Casamance lim baa ngay yokk ñu yokk wutali Sud Quotidien mi xëy dikk ak ñun ci Idrissa Seck mu tëkku ki nga xam ne moom mooy Macky Sall Idrissa Seck bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi Sud Quotidien Idrissa Seck la mu bëgg mooy Macky Sall bàyyi ki nga xam ne moom mooy Khalifa Sall ndaamal Kajoor moo ngi ci yéenekaay bi di réew mi Idrissa Seck moo ngay jébaane Macky Sall foofu ci diwaanu Accra Idrissa Seck nee na daal Macky Sall maoïste ba woon léegi am nekk ab libéral la muy sakku ci moom du lenn lu dul bàyyi ki nga xam ne moom mooy Khalifa Ababacar Sall di meerub Ndakaaru Idrissa Seck yamu ca ndax bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Vox Populi Idrissa Seck muy jébaane Macky Sall ci Accra la ma bëgg xamal Macky Sall ci fanweeri fan ci weeru mars bi ñu dëgmal aduna wërndal këpp dinañ xam kii di Macky Sall mbaa bàyyi na di jëfandikoo li nga xam ne moom mooy justice Sénégal ngir rek éliminer ay adversaire politique am ki mën a nekk adversaire politique moo ngi ci yéenekaay bi L'Observateur mu xëy dikk ak ñun ci présidentielle 2019 yéenekaay bi jàpp ne daal ki nga xam ne moom mooy Karim Wade moo ngay waajal boppam bu baax a baax ci li nga xam ne moom mooy Qatar Karim Wade bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay groupe Futur Média bi Karim Wade am na lu muy waajal te dinañ ko amal gannaaw fukki fan ak ñeent ci weeru mars te nag Qatar ga mu toog doomu Abdoulaye Wade bi xam leen na daal moom mooy candidat waa askanu Sénégal njaay yéenekaay bi jàpp ne daal ki nga xam ne moom mooy Karim Wade moo ngay amal li nga xam ne moom mooy yëngu-yëngu am foofu ci diwaanu Doha waaye nag loolu doon na loo xam ne lu nakari waa Ndakaaru la moom moo tax ñi nga xam ne ñoom ñooy nguurub Sénégal xëy jébaane Karim Wade ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifay réewum Qatar bu ñu jotee yóbbanti nguurub Sénégal dañoo woolu ki nga xam ne moom mooy Karim Wade di sàkku ci moom mu dàkkal lépp loo xam ne moom moo jëm ci wàllum yëngu-yëngu politique bi tax ñaari réew yi di Sénégal Qatar amee ay réeroo ci wàllum diplomatie Karim Wade nag ci Qatar ba mu toog yëkkati na ay kaddu nee na daal du kenn mbir mi moom la te moom mooy candidat askanu Sénégal njaay di xaar ci atum 2019 ci atum 2018 bi bu ñu moytu li nga xam ne moom mooy mbirum njàng bi dina suuxee lool bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Walf Quotidien mi xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom la ñuy nemmeeku ci professeur de rang A ñoom jamono ñi nekk ñoo ngay dem wutali li nga xam ne moom mooy retraite bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom mooy yéenekaay bi di Walf Quotidien bu xëy dikk ak ñun ci kaddu yi nga xam ne yem na ci ay professeur yëkkati nañ ko professeur Boubacar Diop ñu gën ko xamee ci buuba moom nee na daal gisoon na lii muy ñëw professeur Aboubacry Moussa Lam mooy jàngalekat égyptologie moom daal nee na ci li nga xam ne moom mooy égyptologie dafa mel ni daal ñoom ñëpp bu ñu demee professeur dootu fa amati professeur Amsatou Sow Sidibé mi nekk ci faculté de droit bu université Cheikh Anta Diop de Dakar moom it mu yëkkati ci ay kaddu nee na daal li nga xam ne moom moo jëm ci ay wàllum professeur de rang A du ay professeur yoo xam ne ci benn bés rek nga leen di jël tàggat leen dafa laaj ab yoon bu Youssou Ndour jël baa yoon bu baax la bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Zoom Info mu xëy dikk ak ñun ci kaddu yi nga xam ne Youssou Ndour yëkkati na ko ci émission face à face Zoom Info di samp ab laaj mbaadu Youssou Ndour génn bii mu génn nii mbaadu chantage Youssou Ndour mel ni ku ne jàpp leen ma mbaa ma dem ñu wutal yéenekaay bi di Soleil mi xëy dikk ak ñun ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum transfert d'argent bi ñu ne meeku ci atum 2017 mu jàpp ne daal li nga xam ne moom moo jëm ci transfert d'argent li ñu dugal ci koppar ci seen i gafa bëri na lool bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Soleil mu jàpp ne daal li ñu dugal ci seen i gafa dem na ba toll ci ñaari junni ak téeméeri milliards ci suñuy koppar gi Aline Cissé di fayeeku néew na lool bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Stades mu jàpp ne fii ci Afrique yëpp te war a wutali Russie ci atum 2018 ci li nga xam ne moom moo jëm ci mondial 2018 Aline Cissé moom moo ci gën a néewle la muy fayeeku ab fayantoo ñu nemmeeku woon ci diggante Sa Thiès ak Boy Niang 2 ci li nga xam ne moom mooy seen face à face yéenekaay bi sunu lamb xëy dikk ak ñun ci kaddu yi nga xam ne ñaari mbër yooyu yëkkati na ko Sa Thiès nee na daal bu arbitre sifflé moom dina song kii di Boy Niang ba noppi daan ko waaye nag Boy Niang tontu na ko nee na daal Sa Thiès na nga xam ne pare naa ci lépp jàngeen jëf ma di leen ñaanal kenn dal ak jàmm. seen site www.godakar.sn moo leen doon may seen revue de presse.